salaam wa rahmatulah barakaatu mbokk mi dugal vidéo bi daane ndax nii la bind la ma gënal na mooy ab laaj boo dégloo waxi jàmbur ba loo ci dégg nga fexe ba tënk ko laaj ko bañ a indi waxi keneen foofu sax fi laay sukkandikoo jàllale lu ma ñor te yitteel ma lool ma koy dagaan di ko sàkku ki yor seen biñ naan Al Mourtada TV maa ngi koy ñaan audio yi bu koy dugalati bu fekkee daa am ku waxoon am ku ñu laaj ñuy tontu lu dëppoo ak wax jooja bu ñu may dimbali bañ caa boole ay photo yi kii photo yi kaa muy mel ne ñuy jamante ci wàllu diine ak yooyu nit ñi fii mu ne ci wàllu jumtukaay xarale yi jokkookaay yi rawat na ci YouTube bi da nga seen lu yéeme mooy seen bataaxal yi nga xam ne dañoo bind laaj nangam rek ñu tontu amul benn photo mën na fi am at boo ko xoolee fukki nit ñaar fukki nit ñeent fukki nit ñoo koy liir yu néew ñoo ci àgg téeméer mbaa ñaar téeméer waaye bu dee dañoo boole aw foon ni di si Mourtada mooy tontu diw sàngam da ngay seen am na ñu wax ne 11000 vues man da ko fukki ju nekk benn bu wér ma ne rek photo ba képp a tax moo tax maa ngi ñaan daal kuy laajati boo dégloo waxi jàmbur bu ma jox kooka aw photo mba vidéo yow déglul vidéo ba rek la nga ci dégg te bëgg ci ay leeral nga laaj ñu ko bañ ñoo tudd aw tur buñ la tontoo it boo koy dugal fenn nga bañ koo boole photo kooka muy mel ne kooka la ñuy waxal te yàlla xam na ne amul jotul di tontonteeke di si yëf dañoo amul fitu nag nit laaj la ci diine lu ko gagloo nga xam ca loo ko mën a te doo ko wax wallahi nasim waaye amul yitte yi déglu kenn bay xam ay njuumteem ak juum na wala juumut daan na wala daanu di ko lijjanti déedéet suñu bopp la ñu sëkk moo tax daal maa ngi ñaan daal ñiy boole kii yooyu daal buñ ko mënee buñ yitte woo ay fukk ko xool ak ñaar fukk ko xool déedéet li ñu war a wax nañ ko te yàlla tax rek tuyaaba jëli daal ñoo te muñ te yitteel jërul boole yenn photo baa di ko nuutateeg di fi def sëñ bii na def mel ne daa wax ci lii ñu ma yónnee ne sawum xale bu jigéen ak bu góor bi toll ci nàmp bokkul bu dee bu jigéen bi fokk ñu raxas ko bu dee bu góor bi nga mën ngaa dem julli jërul def ndox am na loo ci masale waaye am na ci loo xam njuumte la ñaar yëpp lañuy def ndox dañoo bokk duñ ko ci defee bu dee bawlul unsa xale bu jigéen bi kooku dañ koy raxas fóot ko comme ni ñuy dindee sobe bu dee xale bu góor gi dañ koy wis waaye mënut a ñàkk am ndox wis ndox mooy la xale yi ñoom rasuñ bil yëddi mooy da ngay sotti ndox noonu rek du jar weñ du jar fete da nga koy riis ak sa loxo noonu rek loolu xadis la bu wér boo xam ne ornement tàqal nañ ci waaye li leer nag mooy nañ ay xale yu lekk gu ñam ñooy li lañuy nàmpi seen yaay lañu nàmp boobaa lañ naan sawum xale bu jigéen bi bawlul jaariyati xale bu jigéen bu daw bi des koy raxas fóot ko comme ni ñuy laabale saw am saw mu taq ci ci yére rek waaye bu dee xale bu góor na nag dañ koy sotti ndox rek wis ko dañ koy wis noonu rek bàyyi waaye wuul nag du comme ni mu waxee nii ne dañuy bàyyi noonu rek déedéet amma bu xasee bay lekk ñam nag ñooyam moom fekkee ñu ngi koy jox ruy muy naan wala ñu koy jox ceeb wala ñu koy jox daal loxo ñam la waaw moom bu góor waa bu jóg ñoo ci am saw mu génn ci ñoom sawra dañ koy laab ni ñu laabal am saw waaye fekkee da doon ay liir yu toll ci nàmp boobaa la fiq di tàqali ñooñu góor ga ak jigéen ja loolu it dafa ñëw ci xadis rek waaye am na ci bu dee suñ ngir mi moom lépp la ñuy dindi waaw lépp lañuy wala bokk sax la maanaam masal ba ak wuute daal la bu am ak wuute la wala taala alam bisawab